xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu fësalee ay kàddu daal di koy jëmale ci sumol bi nga xam ne supporteru mbër yi dañ koy daal di amal ginnaaw bu ñuy amal ay combat ci réewu Sénégal kii di Franc mbër daal dina ko ciy tontu si li ni mel kii di Maître Bamba Cissé dafa xamaloon Sénégalais yi que ne liñ dippee sumol te muy ay groupe agresseurs yu ànd di agressandoo ay nit ci bëccëg ñëpp di leen di gis ginnaaw bu ñu fiy amal ay combat ne li ni mel ñu ëpp ñu koy daal di amal du lenn lu dul supporters yu mbër yi te ne ngir li ni mel daal di dàkk dina daal di wax waa police nationale yi nga xam ne ci ndigalam lañ daal di nekk ngir ñooñee daal di taxaw temm ngir li ni mel ñu daal di koy dakkal ne tamit bépp agresseur bi ñu daal di jàpp jëmale ko ci akub simon léegi ci réewu Sénégal dinañ la daal di taxé ay amende yoo xam ne di nga ko daal di fay ci xaalis waaye tamit koo agressé di nga ko daal di fay xaalis ginnaaw nag ba kookee di Maître Bamba Cissé fësalee kàddu yooyu ba noppi daal di oo mbër yi amateurs yi ak kull acteur bu daal di nekk ci ëtt làmb ngir ñu daal di waxtaanee li ni mel ngir mu daal di dakk ci réewu Sénégal kii di Franc mbër daal dina ko ciy tontu kii di Franc mbër ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñooy amal simol ci réewu Sénégal ne ñooñee duñ ay supporteru mbër waaye ne en réalité ay agresseurs lañ yi nga xam ne bu combat amee dañuy daal di agressé waaye tamit bu combat amul dañuy daal di agressé ne ñooñee dañoo daal di bokk si ñi nga xam ne bu ñu ñëwee ci ay làmb ñoom dañuy ras dem bokkuñ ak ñoo xam ne dañuy ñëw ngir daal di seetaan seeni mbër donc ne lu leer ba am moom mooy que ne phénomène boobee buñ ko bëggee jëlee ci réewu Sénégal buñ ciblé supporteru mbër yi waaye ne nañ daal di ciblé agresseurs yi nga xam ne même bu làmb amul sax dañuy nekk ci mbedd Dakar yi di agressé ne ñooñee bu ñu leen jëlee définitivement ci mbedd Dakar yi rek ne simol dootut amati ndax ne ñiy agressé avant ñuy amal combat ne ñooñee ñooy continuer di agressé bis bu ñuy amal combat ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.